lu xew ci àdduna bi ci semaine yi ñu génn Chine nag la ñuy soupçonné ne dafay livrer arme Russie ñaari dëkk yi daal jàpp nañ ne collaboration am na ci seen diggante. Joe Biden nag dem na ca Ukraine moom nag gisante na ak Vladimir Zelensky moom nag mu ngi xool nu muy def ba jàppal tànk kii di Vladimir Zelensky ci xeex bi ñu nekkee. président Ukraine bi nag nee na Chine ak Russie moom buñ bëggee kon troisième guerre mondiale dina am. Emmanuel Macron nag nee na Ukraine la àndal tey moom la àndal suba. Corée du Nord nag sànni na 3 missiles balistiques. Corée du Nord nag moom nee na Corée du Sud ak États-Unis ñoom lay avertir. président Russie bii di Poutine nag moom nee na bàyyiwul guerre bi tey bàyyiwul ko suba. cyclone tropical Freddy moom mu ngay jën di am doole boobu ba tey. ba fii ñuy waxee mu ngi jën di jege île de la Réunion. te ngelaw mi fi mu ne nii mu ngi toll ci 315 km/h. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.